yenn promoteurs yooyu buñ ko amoon mën nañ ko def grand combat ba ci Gaston production sax mën na ko def grand combat parce que kii day yaakaaru ginnaaw raay Prince ak la ko wër muy champion boo xamante bi nii bu jógee li koy topp beneen affaire la promoteur yi ko bëgg bëri na bépp promoteur bu ko tëgg bu nekk boo paree sa moroom may tëgg pour nga jotaat ko problème lay doon mu jóge ci mooy Prince bu ginnaaw raay Prince bu bàyyi si xel mu jóge ci victoire bu rëy digganteem ak tubaab bu joori junior ayca mbokki presse yi mayal leen ma géwél bi xaalis ayca presse njool mi xaalis waaw waaw gis nga leen de aka ñoo mën a maye yéen da ngeen a mën a maye kaay presse kaay non kaay xoolal per Thiam wuyul per Thiam wuyul waa CNG njool mi ana fii sa balla kaay leen mayel ma Assane mii xaalis yow yaa ànd ak yan bu diis waa kër yan bu diis may leen ma Assane xaalis kaay jàpp ci rek wuy ma benn policier na kaay fi benn policier na kaay fi benn policier na kaay fi léegi waxatuñ nañ dem toog ñoom ñaar dem leen toog non nañ toog ñu continuer suñu signature non signétuñu nañ toog ñoom ñaar non gars yi commandant Thioune non nañ toog nañu wàcc rek nañu wàcc rek non monsieur Thiam nañu wàcc rek bàyyi ñaari mbëri taxaw ci digg géew bi non signé wuñu nañ toog non duñ signé nañ toog monsieur Thiam non signé wuñu nañ toog mais c'est bon mais calmement rek calmement monsieur Thiam xoolal non lenn rek moo mën a am lenn rek moo mën a am non nañ toog mais il faut ngeen xam ne aussi ñu ngi en direct demal toog sur la Sen TV ngeen calme ànd ak seen sago il faut ngeen xam ne aussi ñu ngi en direct sur la Sen TV la chaîne leader bon bu ko defee rek parce que tamit ñaari mbër yi Max Modou Anta dama bëgg bu fekkee ñaari mbër yi dañuy saafonte seen biir non commandant dañu nekk aussi en direct sur la Sen TV
non nañu wax ko pour jóg ku ne na toog fi jërëjëf Père Max jërëjëf Modou Anta jërëjëf Modou Anta fi ñu toog nañu def seen face à face nañu toog def li ñuy def jarul ñuy jóg dinaa ko seet donc le micro ñu toog wax jërëjëf kon mbokk yi ñi ngi jégaluwaat bu baax a baax Makan di la jaajëfal ak Grand Rail waaye man li ma ci gëm mooy bu doon man la damay jël sama dogal ànd ak CNG parce que tamit am na ci loo xamante bi nii premier combat ba 4e wala 5e combat gisoo fi xeex gisoo fi xuloo donte ay xale ngeen yaram day tàng mais bu ngeen gaañante woon combat bi du leen wàcc te da ngeen koy bëree te da ngeen di lor seen i mbokk lor seen i supporters bu ngeen di ñëwati ci face to face dëgg la seen tere day tàng ay xale ngeen mais dee leen bàyyi xel ñi ngeen bàyyi ci kër gi. mais Modou Anta. Prince Modou Anta. une minute rek xam nga tubaab bi nan la tudde sport bi. discipline donc discipline rek la mbir mi laaj. sport de haut niveau képp ku la gën discipliné moo la ci ëpp chance waaw. ok Ndiol maa lay ziar bu baax. maa lay delloo ziar mu ayca général wéeru ayca fële la. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla ñu ngi nuyu mbooloo bu fi teew yëpp gis nañ sa tur ak sa sant waaw di jéegale bu baax si lu fi jot a xam lu fi jot a xew xam nga rek sama deret moo tàng xam nga rek dem affaire mbër bu ndaw mais ñu ngi jégalu ñëpp di jégalu suñu papa yi si CNG bu baax a baax waaw di jégalu tamit sama adversaire ayca ma bàyyi la nga woote ñi lay jàppale ci combat bi mënta ñàkk. waaw xoolal fële. moo da ànd balaa maa nuyoo damay jaale sama benn grand boo xam ne da doon sonn samay combat di si daj lu ne waaw dafa génn àdduna semaine bii di ko ñaanal suñu borom yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko waaw ku doon sonn si ñun di sant sama sëriñ bu baax maam Cheikh Anta Mbacke di sant waa kër sëñ Afia bu baax a baax di sant waa Pikine rawatina ginnaaw raay bu ma jugee di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di wax gaa yëpp ne ñëw jàpp si combat bi comme niñ ko daan waxee rek mosuñu am làmb bam nit may ñu bologu ticket te gis nga ni ñuy def stade bi na si gars yi di jàpp bu baax autorité Pikine yi parce que ñun deretu Pikine la ñuy défendre waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax gaa yëpp nañ ñëw jàpp si combat bi rawatina sama grand Seeku Thiaré waaw na jàpp si combat bi bu baax a baax sama grand Souleymane Diagne sama grand Ron Sow Kabi Ala Diop ñoom Pa Soleil ëllëg ma ko di sant bu baax sama mag Papi lu ne lañ des si combat bi ak sunu waa kër di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf loolu am na solo tey waru leen a woo kenn dañ leen a war a ignorer ba leen ñibbi maa lay ziar Ndiol am bisimilah. waaw salaamaaleykum. wala waa kii jawaay fële. maa ngi jégalu ñu nekk ci salle bi yëpp ndax dafa am loo xam ne kenn xamee ma ko quoi mais gis ngeen bañ ko woowee ba mu jóg moo ñëw ba ci sama kanam taxaw. micro. man la respect est réciproque quoi man ku ma jaayul lenn la du ma la ko jaay comprendre nga. ayca naa ko sant ak dimanche su dugul fekk si ma du ma ko def dërëm. am na solo wóor waa kii jawaay motali ko yow tapet nga moo xam ngay jëm a motali ko. aywa mbër hôtel léegi maa ngi nuyu waa Guédiawaye yëpp hôtel moom jéggalu na. nuyu waa Guédiawaye yëpp waaw di nuyu waa Guédiawaye di nuyu samay mag di suñu waa kër di nuyu ku ci mel ni fi sa baal bi ma àndal ak